وآله وصحبه وقدمه وأمتي وسلم تسليما yow gewal ndaam Basiiru Lo ndaam jógal wayaan ma Daarul Asan Njaay yow gewal ndaam Basiiru Lo ndaam jógal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di seetaan ci bi di Aska TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq te di leen balaq di leen ñaanal tey sàkku seeni ñaan bu baax a baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci teewaat ci jataay bu tedd bu màgg bi di bisu Serigne Abdou Faty Mballo Ndiaye bokk ci njaboot Serigne Darou Assane Ndiaye di ab tawam ñu bis boo xam ne yàgg nañ ko koo defal mu toll ci 62 ans ci ren ñu bokk teew fi ren comme nañ ko daan defee di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbal gi ñu jàppandalal ak kattan gi ak wér gi ba nu teewee ko te di ko ñaan itam mu yàgg ñu ko defal ñu yàgg ko teewee déwén yu bëree bëri di jàmbaar joo xam ne itam nag ci jàmbaari Serigne Touba yi la bokkoon ndax waajuram Serigne Touba waajuram Serigne Darou Assane Ndiaye Serigne Touba la ko joxoon mu yaral ko ba delloosiwaat ko mu dëxal ko dëkk bi mu nekk fi di jaamu yàlla ak liggéey kon kooku mën na ne bànqaas la si yoonu murit waaw waaye bis bi ñu koy defal nag nga xam ne ginnaaw bi mu fi bàyyikoo la ko njabootam taxawal di ko ci fàttaliku doomam daan ko def ba jóge fi sëtam bu tedd ba Serigne Cheikh Abdou Ndiaye daan ko def ba yàlla dogal mu jóge fi mu nekk ci ay sëtaatam Seydina Ali daan ko taxawee ba jóge fi moom yàlla leen yàlla yërëm te xaar leen àjjana kii fi nekk di Serigne Dame Ndiaye nga xam ne mooy itam ñu ngi koy doxal na ko kilifa ya ak magay mi daan doxale yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba fa mu yéenee àggal liggéey bi mu àggale ko kawe njortam moom njaboot gi ñëpp bis bi nag di bis boo xam ne saa yu jub see rek xel dana dem ci jàmbaar joojee di Serigne Cheikh Abdou Ndiaye moo tax tey ñu tànnal leen koo xam ne itam bu ngeen ko gisee rek seen xel dana dem ci kooka itam jëmm joo xam ne saa yoon ko gisee rek seen xel dana dem ci Serigne Cheikh Abdou Ndiaye di Serigne Mbaye Niass di jàngalekatu alquran dëkk Touba Darou Wahab di ko yàgg ak Serigne bi di ko xam Serigne bi di ko ku miin Serigne bi jëflanteeg Serigne bi ci lu ne ci fànn gu ne mën na ne diggam ak Serigne bi amutoon frontière Serigne bi bëggoon ko lool moom itam mu jàpp Serigne bi def ko mag def ko wayjur def ko lépp kon kooku bu nu toogee moom rek day mel ne war nañoo sàkku si moom ay kaddu yoo xam ne daf ñu koy baaxe ci bis bi ci kan mooy Serigne Cheikh Abdou Ndiaye ñu am si ak jàngat goo xam ne dañ ci mën a teg suñu tànk man see sukkandiku ba xam fi ñuy jaar ndax kooku ak dundam boo ko jàngatee rek dana la dimbali nga xam fi ngay teg sa tànk si ak taalibe bi fi ngay teg sa tànk si en tant que ab jullit nga xam fi ngay teg sa tànk ci fi nga teg sa tànk si en tant que as gor itam yooyu yëpp boo jàngatee dund jàmbaar ju tedd jooja da ngay daal si xamee ni nga war a def yow sa dund moo tax ñu toog ak moom jotaay bi ngir mu jàngatal ñu maanaam jëmm jooju di Serigne Cheikh Abdou Ndiaye ak dundam maanaam digganteem ak doomu aadama yi digganteem ak yàlla borom subhanahu wa taala itam waaye itam digganteem ak alquranul karim waaye digganteem ak nit yi adduna yi digganteem ak nit yàlla yi maanaam dunduk Serigne Cheikh Abdou Ndiaye leen bëgg jëmm ji nga xam ne dara ëmp ko ci mu defal ñu ci jàngat bu ko defee ñu mën cee sukkandiku jàpp ci xam fi ni teg suñu tànk bu baax a baax a baax njëkk loolu nag dañuy sant bu baax a baax a baax a baax ak gërëm Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala woon ñi si moom kéemtaanu gudd fan defal ko tawféex ak wér te àggale ko naar yi te mu yàgg naal yàgg ak àggale te ànd ko mboolem jullit yi naka noonu koy ñaanal itam sunu maam Serigne Abdoul Qadir mi fi nekkal Serigne Darou Assane Ndiaye sunu maam Serigne Cheikh Mara Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkal borom bis bi di Serigne Abdou Faty Mballo Ndiaye di siyaare mboolem koo xam ne teew nga si bis bi noonu la ni beral ak cant itam waa site bii di Aska TV di leen siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay ñoom di leen ñaanal sa kaw sa kanam fépp fu ñu dégg média rek ñu àgg fa wala ñu àgg fa ko kawe nii leen koy ñaanal bu baax a baax di leen sant seen teewaay si bis bi kon Serigne Mbaye Niass dañ lay jox kàddu
waaw di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal bu baax a baax a baax mboolem mbokki di julli ci teew bis bi yëpp ak mbokki taalibe yëpp waaye nag di jaajëfal njabootu Serigne Cheikh Abdou gi Serigne daam nekk ca boobu ak Serigne Abdourahmane bi yoroon micro bi léegi ak mboolem seen rakk di ñaan yàlla mu guddal seen i fan lool ndax ay nit lañ ñoo xam ne la seen waajur bëggoon ku ca teg tànkam ñoom foofu lañ teg seen tànk. bis bii nag nekk bis boo xam ne bis bu mu fonkoon la da daan ma wax ne su daan ñëw ñu ci def daan bis bii day sama maam moo ko taxawaloon nekkoon taawu Serigne Darul Xasan Ndiaye wax ma ci yu bëri ay asraar yu bëree bëri wax ma ci bërëb bi ay asraar yu bëree bëri na ma bis boobu dama koy wóyal sama ba mu fi jógee sama wajur di ko wóyal ba mu agsi ci man ma koy wóyal mu ne ma tëkkuma ko ci sama man-manu bopp laa ko takk ndax kenn ku ne xam ne màgg des fois daana ñëw mu def ko bëccëg des fois mu ñëw mu def ko mu jàllee ko ba ci guddi wax mu ne ma su ma demoon ba li ma ciy def sax mënu ma ko su ñëwee ma jàng samay kaamil maag samay donga tàng suñ café naan dem tool waaw kon foofu la ko takkoon muy boo xam ne maanaam bis bi li mu dandure mooy yi maanaan wax ci saabaan waaw gëm yàlla ak sàkku tiyaaba kese jublu woon nekkoon jëmm joo xam ne tamit lépp lu muy def rek maanaam jëmmi yàlla di rek la cee nam waaw nekkoon koo xam tamit taalibe gu mat sëkk taalibe gi moo nëbboon xam-xam bi nëbboon li nekkoon ci biiram lépp ndax damay nettali ne yaakaar naa année boobu mooy bi mujj a def bi ñu demee Côte d'Ivoire bu ko nettali bi ñu ñëwee ba fii ci ëtt bi toog mu ne man de damaa dem ba Côte d'Ivoire ñu dalal ma ci kër Serigne Touba ga waaye nee na comme fii xamee nañ ma man su may nee na saa yi ma solo pare damay takk ak seen tur ci sama ndigg der gi waaw takk der gi sama ndigg nee na ma dem ba foofu bu ma duggee ci kër Serigne Touba gi bi ma paree nee na ma sol sama boobu takku ma der gi nee na ma génnee ba ci biti sama xel na yar ci der gi ma ne man de su fekkee Sénégal laay nekk di takk sama der gi ba ñëpp xamee ma ko ma ñëw ba ci réew mi bàyyi ko fële kon li may woot dëgg ci man neen daal di wàññee ko neen daal takk sama der te nee na foofa nga sol bolog boobu da nga leen di jaaxle woon wala nga sol bolog wala du takku der kon nga xam ne kon moom adduna yóbbu laalu ko dara nga xam ne maam dafa nekkoon koo xam tamit boo nekkee ak moom maanaam doo am xër ci adduna parce que dama daan wax ne ma man de li dalee penk ba soowu yilif ko ak xëy laxasu yalwaane laa yemale waaw lii la ma daan wax na ma nag am na loo xam ne nii daan ma bu daan waxtaan jamono dem ba ne ma am na yoo xam ne nii képp ku fa àggut soo ko dee wax ku jekku àdduna day yaakaar ne da nga ko iñaan li muy wax waaye àdduna am na foo ci toll foo xam ne nii dem na ba ne ma benn jour na ma xam nga li gën a neex ci bànneexu jaamu yàlla mu ne ma moo gën a neex ci bànneex mu ne ma àgg fa nag yombut waaw mu ne ma àgg fa nag yomb waaye ku fa àgg mu ne say mbir baax àdduna alaaxira ci la may nettali mu ne ma waajuram da ko ma soxna ne boobu moom tout tànk la waajuram na ko nag ndax si abdu ndax xam nga faju aajo nee na boobu moom li mu jàppoon ne faju aajo mooy am kër amay oto am lii am laa nee na mu la ko déedéet faju aajo mooy lépp lu sa bët xonk rek nga yëg na suñu borom fajal na loole saafaraal na loole ci saa yi ak ci baaji kon noonu la doon doxe ba amul benn mbiram boo xam ne daan wax ne man de sama mbir lu ma jub rek defaru na ba pare waaw lu ma jub rek defar na ba pare waaw kon Cheikh Abdou moom li nekkoon ci moom maanaam boo koy wax sax am na loo xam ne doo ko wax waaw ndax li yàlla lëmoon ci moom ñu bari xamuñu ko waaw li yàlla lëmoon ci moom ñu bari xamuñu ko macha allah lu mu la mas a wax rek nga teg sa bët waaw lu mu la mas a wax rek nga teg sa bët ba ay nag nit yàlla yi maanaam ay njëriñ kese lañ yàlla dina indi ci àdduna pour ñu nekk ñoo xam dañuy sowee jaam yi waaw loolu nag moom la xamoon moom ba def na li ko war rôle bi mu war a joué na ko ci diine ji ak ci tarixo bi macha allah fi mu waroon a teg njabootam tamit teg nga leen fa ndax njabootam kenn ku ne yóbbu na leen ci bërëb yu baax bi fu mu war a jàng ñu jàng yar na leen yëpp def na ko waaw lépp def na ko tey ba yàlla bi ko suñu borom moomee tamit Serigne Ali mi ko fi wuute woon sa heure bi daaw mu nekk fii macha allah te yàlla ci coobareem jël ko ci mbaaxam te Serigne daam mi fi nekk yàlla na fi yàgg ak sant bu baax a baax waa site bi suñu waaw waa Aska TV xam naa fekk sama xarit
waaw moo nekk président bi sëñ Saliou Diagne xam naa Ndiaye soo gisee nga xam ne moom sama xarit bi benn fakkal damay aay ci moom waaw di ko ziar bu baax di ziare sama xarit mi sëñ Moudou Fall njëkk sëñ Cheikh Abdourahim Fall ak sëñ Afia ak sëñ Mor ak sëñ Mbaye Diagne di ziare waa Ndiagne yëpp ak sëñ daara yëpp ndax ñooy samay mbokk kat alxuraan di seen mbokkum Serigne Daara comme ni nga ko waxee Serigne Afia Diagne Serigne Saliou Diagne Serigne Mor Diagne waaw kon seen naataangoo la woon Serigne Mbaye Diagne ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaw kon dafa mel ne kon li nu amoon si waxtu jeex na ñu ngi Serigne Mbaye Niass doon leen dégtal lenn si dunduk Serigne Cheikh Abdou Ndiaye ngir ñu mën cee am jàngat fu nu mën a teg sunu tànk ngir jafe-jafe yi adduna yi bari na ak doxin jamono ji ngir delluwaat si doxinu mag ña dana dimbali ndaw yi tey ñi ngir ñu mën a xam fi ñuy jaar fi ñu teg seen tànk ba duñ teg seen tànk ci dëgg sadax loolu moo waraloon waxtaan wi waaye ni ko sëñ bay leerale wax dëgg yàlla mën nañ si am jàngat boo xam ne wax dëgg yàlla mën nañ si sukkandiku ba saytaane bi ñu jam ñeenti noonu yooyu alxuraan tuddal loolu mooy suñu noonu duñ ñu jam fekkee te sukkandiku nañ si dundu góor yàlla bu baax yi ci ni mu daan doxee ñu fooke woon alxuraan Mbaye Niass dikkal nañ si ni mu fooke woon diine waaye mbokk gi itam waaye dëkkandoo yi itam fu mu tegoon dëkkandoo waaw loolu lépp kon ne lu mu war a jàngat la war cee mën a defare suñu doxin kon Mbaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di dellu di santaat rek waa site bi comme ni nga ko waxee di leen ñaanal sa kaw sa kanam di ziar seen Saliou Diagne mi nekk si bopp bi sëñ Baye Fall ñëpp rek ñu ngi leen ziar baax suñu kabar man ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw di bi ñu xëyee ñu fàttali ne maanaam jàng nañu juróom fukki kaamil ak juróom yooyu nag liñ si jublu mooy limu mujjibu boobu nag sëñ Cheikh Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom la doon waxtaane léegi defe naa ne moom la dund ci kaw suuf juróom fukki at ak juróom moo tax juróom fukki kaamil ak juróom lanu fi jàng di ci sant bu baax Serigne Daara Njaañ yi jàpp nañ si bu baax a baax daara ju ne jàng na kaamil yu bëree bëri jox ñu lim bi ba tax mu mat loolu tey bi ñu xëyee fii juróom-ñaari kaamil rek lañ jàng 55 yi mat kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala barke alxuraan tuuru ci seen kaw yow gewal yu ndaa basiiru loo ndaam jógal wayaan ma daarul asen njaay yow gewalu ndaam basiiru loo ndaam jógal wayaan ma daarul asen njaay murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yéen ci sëñ asen njaay su ngeen xerawloo ne cell de